ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñi ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. leen siyaare baax nag ci àjjuma gu tedd gi ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi ne tey dañuy ñëwaat ci baabu nikaa ci juróom benneelu tomb bi te mooy alxiyaaru fi nikaahi. te buñ ne alxiyaaru fi nikaahi mooy ñu tànnloo kenn ci ñaari way dencante yi ci li nga xamee ni gis na ko ci moroomam ci loolu neexu ko muy sikk ndax day des ànd ak moom wala day tàggatoo ak moom wala dañuy firi sëy ba ngir sabab bi nga xamee ni maanaam moom la gis ci moom maanaam ngir sabab yi nga xam ne mooy dikk. kon li kulli min as-zawjayni fil ibqaa'i ala ismati zawjiyati aw fasqiha li wujudi sababin min asbaabi al atiya. kon képp ci ñoom ñaari way dencante yi dees na ko tànnloo ci mu sax ci buumu sëy gi wala mu firigu ngir sabab yi nga xam ni ñoom ñooy dikk. loolu nag moom la ñuy tuddee alxiyaar mooy dañ lay tànnloo yow kat gis nga lu la neexut ci sa borom kër wala gis nga lu la neexut ci sa soxna ci yi ñuy bëgg a wax benn nga des ànd ak moom wala nga tàggatoo ak moom ngeen tàqalikoo. bokk na ca yooye nag mooy sikki yi lu demee ni al junoon mooy koo xam ne nii dafa dof ndaxte léeg-léeg jigéen wala góor amee ak ndof goo xam ne nii léeg-léeg du feeñ, léeg-léeg day ñëw ci weer nopp lu koy weer feeñaat ci weer nopp lu ko waat ay weer. su fekkee nag kenn ku ne ci yéen ñaar ba muy dugg ci moroomam xamu ko woon mu dem ba ci digg bi nag mu gis ko boobaa dañ koy tànnloo. su ko mënee muñ ànd ci ak moom mu ànd ci ak moom, su ko mënul nag mu daal tàqali ko ak moom. ba ki des mooy lu demee ni ak ngaana. moom it xam ngeen ni jamono ji di wuutee, léeg-léeg ñu nekk jamonoy tàngaay, léeg-léeg ñu jamonoy seddaay. dana am jamono yoo xam ne ni mën nay ñëw ci la ngaana gi di feeñ, mooy góom yi nga xam ne dafa nekk ci loxo yi wala ci tànk yi di feeñ. te jamono yi ngeen di sëy yooyu xamoo ko woon, mu dem ba ci biir nga gis ko. boobaat bu dee ku góor ki wala ku jigéen gi dañ koy tànnloo benn mu des ànd ak moom wala ñu tàqali ko. wala demee ni siti boo xam ne dafa nekk yaram bi di ci feeñ, boobaat naka noonu. aw daawul farji wala feebaru pey, kenn ku ne ci ñoom ñaar ndax ni góor di amee feebaru pey noonu la ko jigéen di amee. maanaam duñ ko doon tuddee maanaam mënul dara ci soxnaam, noonu la jigéen di amee loo xam ne nii kenn nit du man ci moom dara. su fekkee feebar booba gis na ko ci muy ku góor ki wala ku jigéen ki dañ koy tànnloo ndax day des ànd ak moom wala day tàqalikoo ak moom. wala mu gis ni daal munta yëg bànneex ci ku góor ki wala munta yëg bànneex ku jigéen ki, boobaat moom it dañ koy tànnloo ndax day des ànd ak moom wala day tàqalikoo ak moom. wala ku góor ki am na sikkus maanaam sàkkara, moo xam dafa ndawe ba nga xamee ni lu mu bëgg a def maanaam soxna si du yëg ci moom bànneex ngirug ndaweem, wala dañ koo tàpp. yooyu yëpp bu ko ci gisee bu ko neexee mu des ànd ak moom, bu ko neexee mu tàqali ko moom. kon yii dees na ci firi ab sëy. bu fekkee nag ko góor ki
moo gis lii ci soxnaam te fekk mu nekkoon ci te joxe woon na ci ak can, waaye ba muy ciy nekk nag ay mbokkam dañ ko nëbboon xamoon nañ ko nëbb ko, kon boobaa day dellu ci ay mbokkam ñu delloo ko xaalisam, maanaam lam joxe woon. su fekkee nag dem na ba joteeg moom mu door a feeñ, kon boobaa nag moom duñ ko jox dara. dañuy wax ni fa in kaana al fasqu qabla al wat'i fa inna li sawji an yarji'a ala al mar'ati fi ma ahtaahu min sadaqin. su fekkee ne njëkk ñuy jotee la, mën naa delluwaat ci soxna sa wala mbokki soxna sa ñu delloo ko can gam joxe woon. wa in kaana ba'da al wat'i fala yarji'u alayha bi shay'in is sadaqaha sabata laha fi ma naala minha. kon jurut muy dellu ca soxna sa di laaj maanaam can ga. waxiila yarjuhu bihi ala man qarara bihi min sawiha. am nañu wax ni nag na delluwaat ca ñi nga xamee ne ñoo ko wor ci ñooñu soxna sa, ñooñu jox xaalis ba ndoonte jot naa joteeg moom. bu fekkee ñoom xamoon nañ ayib ji nga xamee ni moo nekk ci ndaw si ba noppi ñu nëbbu ko, kon boobaa day delluwaat ci ñoom ca ñi nga xamee ni ñoo ko dugal ci wor googu, maanaam ñu jox ko la mu joxe woon, waaye du delluwaat ci soxna si ndax ndoonte jotee na ak moom. ndaxte wax nañ ni Omar wax na ni mu ne gépp jigéen koo xam ne dafa war góor, xamoon na ni moom mii kat wérut, ak ndox mi ngi ci moom, wala ak ngaana mi ngi ci moom, wala ndoxum siti mi ngi ci moom, ba mu joteeg moom, kon boobaa dana ko jox can ga ka nga xam ni jot naa joteeg moom, waaye nag dana dellu ca ka nga xamee ni moom moo ko joxoon te xam ko ba noppi war ko, moom mu jox ko can googa, maanaam mu delloo ko la mu jotoon a joxe, waaye du delluwaat ca jigéen ga. ayyuma imraatin qarra biha rajulun biha jununun aw jusaamun aw barasun fa laha mahraha bima asaaba minha wa sadaaxu rajuli xalla man xarrahu. maanaam boobaa canu góor gi day delluwaat ci ki nga xam ne moom moo ko dugal ca loola ba war ko ci. kon da cee daal delluwaat. buñ ne alxararu nag war luñ ci jublu mooy niki muy denc ab jigéen mu yaakaar ne ab jullit la, ginnaaw ba mu xam ne nag kii du jullit, te xamoon nañ ni du jullit. ka an yatasawwaja muslimatun fa tasharu kitaabiyatan aw huratan fa tasharu amatan, wala mu teg ni kii kat ab gor la, ginnaaw ba mu feeñ ne ab jaam la. aw sahihatun fa tasharu maridatun, wala mu yaakaaroon ne ku wér la, ginnaaw ba mu gis ni kii ku tawat la. wala mu dem ba ci digg bi gis ni kii dafa patt wala dafa làggi. yooyu yëpp mu am ci, kon boobaa can ga dana ko jox, waaye day dellu ci ki nga xamee ni moom moo ko joxoon. kon loolu bokk na ci lenn ci li nga xamee ni maanaam des na tànnloo ku góor ki wala ñu tànnloo ku jigéen ki, ndax day sax ànd ak moom wala day tàggatoo ak moom. kon bu ko defee fii lañ yem ak yéen, wala gi ñu àggalee ñaari tomb yi ci des ci diggante ñàkk gi dépasse mënu koo joxe, wala ñàkk gi ñàkk mën a joxe can, wala bu fekkee jëkkër ji dafa fàddu wala soxna si fàddu te xamuñu fuñ nekk. loolu insha allah des na ci ñëw ci bis yi di dikk. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah. jërë ngeen jëf.